ginnaw turki senegal inshallah samedi moy ayam samedi la senegal ayé fakhalen senegal bañam gatch commission communication bi jël nañ déjà contact ak france 24 jël nañu contact ak agence chine nouvelle jël nañu contact ak algérie presse service parce que dañu bëgg mbir mi génn ci biti pour que ñi nek bitim rew yëpp gis né ah ndek senegal seen yeex réaction bi ndek ñom dañu defon dank fanana ndek ci dañu reculé pour mieux sauter voilà kon nak ba samedi le 7 à 10h bu kenn tardé ñu tambalé ko fi ci institut islamique ci bayal bu mag à 10h l'obélis wa obélis ñu défé légui wa ko di jëne mënen ma on place obélis parce que fofu gëna yaatu alors bobu bu kenn manké ñu tambalé ko fofu waye nak ci discipline ak ci yar talo wuñu kenn pneu talo wuñu kenn drapeau dañuy ñëw